doon laajte mu ngi noonu émission bu mag a mag muy ëttu artistes yi yéen doon laaj kañ lay ñëwaat na fii si seen télé bu mag bii di Alxam TV la télé du Nord yow mi dama seetaan nga doon artiste ak foo mënti nekk rek pourquoi pas nga contacter sunu numéro commercial boobu nu daal di la fekk si fi nga nekk daal di waxtaan ak yow si sa jaar-jaar waaye tamit nu daal di jël ñi la jege moo xam sa famille sa xarit ak ku mënti doon nu daal di ko laaj nag ndaanaan bi nu toog ak moom mooy kan dama ne la wooteel gaaw si numéro commercial boobu ëttu artistes yi ñëwaan ak doole Alxam TV la télé du Nord.